salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di amaan mbégte ñëwaat ak yéen ci seen beneen tegtal tey nag dañoo ñëwoon indi leen tegtal boo xamante ni ci wàllu bërëbu liggéeyukaay yi la képp koo xamante dafa bëgg ci bërëbu liggéeyukaay bi mu nekk yàlla daaj ko fa yàlla saxal ko fa ba nga xamante ni kenn du ko fa mën a jëlee incha allahu rabbi lii ñu lay wax ni boo ko fa defee ci kàttanu yàlla kenn du la fa mën a yëkkati waaw parce que ñu koy tawatal bëri na lool képp koo xam ne bëgg na sax ci place rek na bind lii ñu koy waaj a jox muy maakisiina fii abadan maakisiina fii abadan mu ubbi miim gi mu def ci turam ak turu waajuram bu jigéen moom lay dugal ci biir ñetti yoon nag la koy bind bu ko defee mu def ko téere suul ko ca bërëb ba bu fekkee ne loolu jàppandewu tamit mu def ko saafara wis ko ci bërëb ba incha allahu rabbi ci kàttanu yàlla kenn du ko fa mën a jëlee lu dut moom moo bëgg a dem ba bëgg a demal boppam rek dem waaye ku ko def rek incha allahu rabbi di nga gis li ñu ci wax yàlla na ci yàlla dafa barke mu nekk lu wér loo xamante ni ñu bëri dañ ñu koy jooytu moo tax ñu joxe ko